bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala afdal alxalqi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa saxbihi wa man wala. mbokk ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar te di ci jiital Sëriñ Muhammadul Muntaqa Mbakke yàlla na fi yàgg lool te wér. ni ki noonu Sëriñ Cheikh Amdi Khady Fall yàlla na fi yàgg lool te wér. ak mboolem xalifa généraux yi ne ci biir réew bu Sénégal yépp yàlla na fi yàgg ñoom ñépp te wér. te borom bu tëdd bi subhanahu wa taala dëbb leen kartan ba mission bi nga xam ne yàlla teg na ko ci seen kaw loos yi ñu am ci lu kawe njort ci mbaax ak borom bi mu dëgëral ñu nit ban man koo ànd ak ñoom di leen ziara yéen ñi ni teewlu ci biir réew mi ak biti réew mi daa am mbégte lool dellusiwaat ak seen émission waxtaanu koor. tey nag ñu fas yéene ci ànd ak sunu xarit sunu soppe di Serigne Khadim Diop ziare ko bu baax a baax wàccee ko wàccuwaayam jébbal ko kàddu gi mu nuyoo su yeggalee ñu daal di door ci waxtaan wi insha allahu taala. Serigne Khadim ñu ngi lay ziare bu baax a baax te di la bëggee macha allah. jërëjëf oustaz ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax di la delloo siyaar di siyaare waa kër gi yëpp tàmbale ko ci jëwriñ ju mag ji ak mboolem ñi fi yëngatu ñëpp di ñaan yàlla nañ dajeek ngërëmal sëñ Touba mi nga xam ni moom la ñuy sàkku ci liggéey bi. di nuyu ni nga ko doore rek sëñ Muntaxa bu baax a baax di ko siyaare di ko ñaanal yàlla mboolem naal yi nga xam ni naalal na ko yoonu murid bi tamit lislaam yëpp yegg ba mu tàmbali yeneen ba yeggale ko sun borom mën na ko yàlla na ko def ak mboolem xalifa généraux yëpp rek ak ci tarixa yëpp ak fépp rek ñu ngi koy ñaanal ñëpp ci tënk rek. bu ko defee di siyaar bu baax suñu wasila sëñ Modou Ndiaye Guédé foofu ci Touba ak bokk yi yëpp bu ko defee comme temps bi dafay xaw xat dañ lay daal di delloo kàddu gi rek ñu jublu ci liggéey bi ndax fii moom duñ fi gan du suñu yoon wu njëkk. kon dañ lay daal di delloo kàddu gi rek bu ko defee ñu daal di jublu ci li nga xam ni mooy liggéey bi incha allah. waaw ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci kàddu yu njëkkam am solo lool yàlla na borom bu tedd bi subhanahu wa taala nangu ñaan yi te wisaare ñu yool bi ku nekk jëriñu ci. mbokk yi ñu fas yéene waxtaane nag incha allah lu jëm ci yónni gi nga xam ne moom la borom bu tedd bi subhanahu wa taala yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen ne gannaaw yonent ci Yàlla Isa ci la yonent Muhammad daal di ñëw gane si àdduna wuutu ko ci mission bi. diggante bi nag yàgg na ay at yu bare bari ñoo ci dox nit wi nekkoon ci réeru kéeféer ak réeru ñàkk a xam muy aljahl nekkoon ci dund gi dunde noo xam ne ak bàyyi ma sax moo ko gënoon ñu dem ba nga xam ne yàlla subhanahu wa taala bëgg na soppi jamono ak doxin yu fi ne mu yónni ay yonent ba nga xam ne ku ci nekk def nga sa rôle ba ma ak ci yoon ci Yàlla Isa ba ni fi yoon ci Yàlla Isa jógee diir boobu nag soppi ku gën a am yàlla yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko téere bi muy alquran mu ne alif lam mim aw alif lam ra kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min aldulumati ila annuuri bi izni rabbihim ila siraat alaziz alhamid nga xam ne yàlla dafa jox rasulullah alquran ngir mu génnee nit ñi ci lëndëm dugal leen ci leeru islaam mu jëfandikoo baatu génnee gi nag ci ay jëf baat yu bari jëf mu tuddee ko nu bare bari an ixriji naasa
li tuxrijahum nga xam ne baat yooyu dafay firndeel ne nit ñi dina war a génn ci li nekkoon dugg ci leneen te loola mooy diine islaam wax ne huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab walxikma balaa jooyu jeex di jàngale kon ne yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci la soppi jamono indi leer indi njub indi mbaax ak nite yàlla wàcceel ko téere boo xam ne mu ngi wóoyu ci alquran diina 23 ans muy wàcc ci baatub tanzil ci baatub inzal mu wàcc beneen jóge ci asamaanu adduna daal di ñëw ci baytul izza campé foofu jibril nag di ko jële foofu diina 23 ans di ko jox rasulullah selon les événements yi nga xam ne ñoo doon xew yàlla subhanahu wa taala ci mbind moomu mu war a mu leeralal jaam yi ne kat destination bi fii dong la yonent bi jihaat na xare na sonn na ci yëkkati kàddug yàlla ba ni mu fiy jógee loolu di wéy ba sunu jon yàlla tey ñu nekk ay jullit akkan di liggéeyal suñu bopp di liggéeyal islaam ñun ñiy wax ci diine ñëpp ak ñun nekk ay jullit yëpp fa tabarakallahu loolu nekk loo xam ne lu nit ñi war a jàngat la bàyyi ko xel mu nekk li waral borom bu tedd bi subhanahu wa taala wàccee alquranam yónni ab yonentam ngir njub la kon bi'atha googu nag la nu fas yéene waxtaane muy yónni gi nga xam ne moom la borom bu tedd bi subhanahu wa taala yónni rasulullah ñu dalal nag Serigne Khadim Diop gis ngeen koy sànq ci intervention yi bi mu nuyoo am solo lool léegi sëñ Khadim tey dana bëggoon nga defal ñu benn talxiis maanaam benn tënk tuuti ci avant yonent bi ngay doog a agsi ci yonent bi ak yónni gi ko yàlla yónni ci jami al bashar sëñ Khadim jërëjëf oustaz mu mel ne ni nga ko ubbee yaatu na lool te am na solo it am na solo itam leer na lool te danañu gën a yombalal yi tamit ci ñu mën koo leeral ndax dafay am ci mbir yi ay yu sewaan yoo xam ni day mat a leeral léeg-léeg ndax day dimbali kiy déglu ngir mu gën a mën a comprendre ndax li ñu fi bàyyi lépp mooy ñu mën a am information ndax ku amul information rek bokkuloo alxuraan nee na dafay mel ne daanaka yàgg bàyyuma bi du ngeen sor yoo wala sax mu tane la ndax yow am na lu la fi tax a ñëw am na luñ la teg moo tax dafay am tolluwaay muhammadu am tolluwaayu rasulullahi am tolluwaayu muhammadu rasulullahi am tolluwaayu ahmadu ni nga ko junjee léegi ci téere bi kooku yonent yàlla Isaa moo ko tudde woon kon ahmadu mage na muhammadu 69 ans ndax seen diggante ñoom ñaar lool la 569 ans laa bëgg a wax 569 mu ni ko wa isxaala Isaa ibnu Maryama yaa bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya mina tawreeti kon dafa seede tawraat ba pare doog a wax yonent bi salaay salaam mi nga xam ne mooy ñëw mu woo ko ci turu ahmadu lima bayna yadaya mina tawreeti wa mubasiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu ahmad foofu la ko tuddee ahmad kon loolu soo ko seetee mooy yonent yëpp lislaam lañ doon woote jenn diine rek moo am ina diine indallaahi lislaamu waaye nag dafa fekk ni environnement yi ak jamono yi ak nit ñi ak tolluwaayu nit ñi sax ci seen wàllu esprit ñoo yamul woon foofu la wuute amee waaye jenn yàlla la jenn diine la muy lislaam benn yónnee la benn yónnee la waaye nag jamono yi ñooy wuute waaye nag am na sang nag bu mag nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko junjee léegi moo tax ñu tënk ko ci noonu ni diggam ak Aïcha noonu la toll bu ko defee kon boo ñëwee ci rasulullahi da nga koy tàmbalee rek ci ni nga ko sàkkoo ci maam Aadama bu ñu neexee ñu ni awalu nabi muy yonent bi jëkk moom yonent yàlla Aadama ndax alxuraan dafa yéeme goo xam ni ñoom yonent yëpp kenn ku nekk dalay woo ci sa tournée la yaa diw yaa Aadamu yaa Moussa yaa Noohun waaye yaa Muhammadu moom doo ko dégg fenn loolu cundum gi ko yàlla cundumal day tekki loolu ba tey dinañ ci ñëw tuuti ci kanam
mu ni kon aadama ba nga xamante ni iblis ma ngi koy juumloo foofu ci àjjana jooju am na ñu wax ni àjjana jooju nag benn jardin la boo xam ni dafa nekkoon fii ci kaw suuf si ndax àjjana jële di ñu xaar bu ëllëgee moom ku fa dugg dootoo génn waaye ba ko iblis di juumloo fekk na boobu kon nekkagul rasulu waaye ci nabi yu rek la toll booba yàlla yónneegu ko maanaam moo tax iblis man koo def loolu waaye képp koo xamante ni jot nga risaala ba nekk nga rasulu léegi iblis juumloot la dootul doon lu ko yomb moo tax kon gis nga iblis dafa jóg pour yàq yàlla moom di profitoo ci yàq gi muy yàq di defar ndax yàlla waxoon na bu njëkk ne wa isqaala rabbuka lil malaayikati inni jaahilun fil ardi xalifa kon bi iblis di ñëw di song maam aadama ci àjjana di ko jéem a yàqal fekk na yàlla waxoon na lu jiitu ni damay sàkk aadama ngir mu wuutuma ci kaw suuf kon yàlla moom namoon na wàccuk aadama ci suuf ba noppi te loolu moo jiitu ba ko iblis ñëwee di ko jéem a yàqal di ko lalloo garab ga nga xam ni moom la ko tere woon waaye boo déggee tamit ni nga xam ne noonu la yàlla subhaanahu wa taala waxee ak aadama nga xam ni kon yàlla tamit namoon na aadama ci aadama ay njaboot ay doom ak ay sët ñoo xam ni ñooy dëkkee li nga xamante ni mooy suuf si waaye namoon na wàccuk aadama ci suuf si waaye yàlla da ko bëggoon na bu aadama wàccee comme la xad xalaqnal insaana fii kabadin bu wàccee fii ci suuf comme dafa metti bu aadama taxaw mu ko daan ni yàlla lu tax nga wàccee ma fii waaye su naree wax loolu rek day xalaat ni moo def li tax ñu wàccee ko fi loolu la ci yàlla jublu maanaam yàlla daf ko jox responsabilité bi ba pare bàyyee ko totalement nag ngir mu débrouiller noonu lañ ko mën a dégg bàyyee ko ngir mu débrouiller moo tax mu ne ko wa yaa aadama askuna anta wa sawjukal jannata fa kula min haysu sihtuma wala taqraba haasihi sajarata waaye nag malheureusement fa takkoona mina zalimina ñu mujj nekk ay waytooñ kon yàlla wax na ko règlement yi nee na ko fii ni nga fii dundee lu la neex defal lu la neex lekkal waaye nag garab gii nga xam ne mooy sajaratul xuldi moom bul ko laal waaye nag saytaane ñëw def ay pexe ci niñ ko tënkee ba jaan dugal ko ba mu ñëw ci aadama wax ko wax ju rëy jëm ko wax ni ko yow xanaa bëggoo doon koo xam ne dootoo dee xanaa bëggoo doon koo xam ni sa nguur dootul jeex mulkin laa yablaa xanaa bëggu leen a doon ñaari malayka yàlla li tax mu tere leen garab gi secret boobu la leen di nëbb gis nga fa mu ko jaare léegi aadama ci saa si fàtte na ko la ko yàlla waxoon ndax waxoon na ko itam ca mujj ga da ni ko wanaadeehuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma sajarati wa aqul lakuma inna sheytaana lakuma aduwwun mubiinun bokk na ci règlement yi mu ko waxoon itam ni ko kii lépp loo xam ni jéem na leen koo wax lu leen di yàqal la waaye du leen wax mukk lu leen di defaral waaye bi seytaane fexee ba nga xamante ni aadama wëlbati na xelum aadama ni ko garab gi de man li ma ci jaaxal mooy meññ tamit de sori na lool fa mu koy waxee ndekete li muy wax ak aadama yëpp soxna aw moom moo njëkk a d'accord bu yàgg si la soxna awa ni bëri rek ni ko ba ma tungoomee rek ma jot ko kon loolu it yàkkamti soxna yi dafay feeñ waaw muy histoire bu guddi ba mu daggee njëkk a lekk ak la ci xew yëpp waaye ci liñ ci gën a soxla rek ci tënk ndax waxtu wi moom dafay gaaw lool bi nga xamante ni nag aadama tooñ na tooñ gi ba noppi nag ci la ko boroomam ni ko nag léegi nag comme waxoon nañ la règlement yi respecté woo ko ba tooñ nga léegi nag dañ lay dëkkal safara mooy maanaam carton rouge ci gàttal waaye nag ki nga xamante ni mooy rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam maam aadama bi nga xamante ni waajal nañ ko yàlla ni ko dama lay lakk aadama toog xalaat en tant que ak doomu aadama ak xelam bi mu xalaatee nag ci la ni yàlla nag ma jéggal ci barke rasulullahi mel na nag yàlla dafa giif ci mer mi boo ko doon misaal ci doomu aadama daal di wëlbatiku bég kontaan loolu ni ko waa yow noo def ba xam kooku mu ni ko man daal damaa gis nga décorer àjjana ji ak laa ilaha illa muhammadu rasulullah ma xam ne yow kii nga jël sa tur wi teg ko ci turam wi teg ko ci sa gannaaw tur wi koo fonk la moo tax ma ñaan la ci barkeem ni la nag ma jéggal. waaw sëñ Xaadim xam naa ne waxtu wi nga xam ne ci lañ war a ndogu jëfi njaayeen ji waaw daal di nay jot baax na xam naa da ngay teg foofu sa baaraam baax na waaw ñu dem jëli ndogu li buñ yeggalee daal di ñëw wéyal jotaay bi kon sëñ Dame à vous.